الحمد لله المجيب ذي القدر من غاسنا غير ضيف أتى بالبشر والمداد أهلا وسهلا وترحيبا بلا أداد يا خير ضيف أتى بالبشر والمداد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عداد لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بخيرات وسداد معظما هندارا بلا شريك له وهند للتقى والهلم والرشاد لا زلت معي أو تار وقاديا أو تار وتاردا يار من الخلاد وزابدا كل شيطان بما مهاه ومدفا لساوي إحسان بسفادي ومذهبا كل أحسان نديف بها في دار أفئدة يا مذهبا نكادي الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم gannaaw ba ñu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di waxati jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba gannaaw loolu dañuy ñaanal Serigne Mountakha Mbacké yàlla sunu borom yàggal ko fi lool tànn ak wér noonu lañ koy ñaanal tey xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal bu baax sunu borom yàggal ko fi lool tànn ak wér noonu tamit lañ koy ñaanalee sunu jàmbaat yi Serigne Cheikh Mbacké Lo al Ifada yàlla sunu borom yàggal ko fi lool tànn ak wér ñu ngi siyaare bu baax képp kuy déglu site bi rek ñu ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay di siyaar tamit sunu jëwriñ bi ñuy wax jëwriñ Cheikh Moussa di ko siyaare di ko jox wàccuwaay mi nga xam ne moom la ko Serigne bi jox waaye nag dañuy fàttali li tax ñu daje fi tey jii nii li waral émission bi ndax dafa am bés boo xam ne dañ kaa dëgmal muy bisu laylatul xadar ñu koy taxawal nag fële sa Touba njëlli di Serigne Cheikh Mbacké Lo moo waral tey jotaay bi ñu ciy sàkku di ci woo mbokk taalibe yëpp kon bu ko defee dañ ciy woo waa Touba Wakaam di si woo waa Touba Jàmmagën di si woo waa Touba Ginnaaw Raay di si woo waa Touba Lamsar di si woo waa Touba Kayar di si woo waa Ñomre Lo di si woo tamit waa Jaxaw Siin ñoo ngi siy woo tamit ñu ngi si woo waa Touba Soura di fàttali bis bi fa muy amee muy Touba Loyen boo ñëwee ba ca bàqee rek daanaka foo laajtee rek dinañ la wax ni fa bis ba am kon Serigne Cheikh Mbacké Lo moo koy taxawal fële sa Touba bàqee kon mu ngi ciy sàkku teewaayu mbokk taalibe yëpp képp koo xam ne rek ci moom nga jokk wala ngay soppe ak ku mënta doon Serigne Cheikh Mbacké Lo moo ngi lay sàkku di la dagaan bis boobu noonu nga fexe cee teew kon nag ñoo ngi ciy fàttali ñëpp rek képp ku déglu kàddu gi ñu ngi lay fàttali bisi laylatul xadar bi nga xam ni moom la Serigne Cheikh Mbacké Lo di taxawal feese Touba di si woo mbokk taalibe yëpp di si jiital tamit sunu jëwriñ Cheikh Moussa kon bu ko defee dañ koy siyaaraat bu baax rek di jéggaluwaat ci kàddu yi kon ñoo ngi tuub bu baax a baax a baax wasalaam. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sante yàlla sunu borom di julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi wax jërëjëf Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñi ngi nuyu mbooloo mu jëru ñu fi teew ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant di nuyu waa Ifada TV di leen siyaar bu baax a baax ci liggéey bu am solo bu ñuy def ñu ngi nuyu Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides
di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Menda mu yàgg fi te wér di ko ñaanal suñu yaakaar teg ëllëg mooy Serigne Cheikh Mbacke Lo mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu lañ koy ñaanalee mboolee mu xalifa mu nekk si kaw suuf kàddu yi nag daanaka du bëri ndax jëwriñ Omar tënk na lépp daanaka kàddu yi day tënku si wàccaayu leelatul xadar ma nga xamante ne nii suñu wasila sëñ Cheikh Mbacke Lo ma ngi koy taxawal fee si Touba Lowen waaye muy guddi gu màgg ga nga xamante ne nii suñu borom junj nañ ko si alxuraan mi ngi wax maam guddi googu mu gën na junniy weer kon day guddi gu màgg te doon guddi goo xamante tamit si la alxuraan wàcc kon du guddi gu ndaw ñu si soññ mbokk taalibe yëpp rawatina mbokk jullit yi maanaam fu waaye nekk rek ñu ngi la koy soññaat bu baax a baax nga waajal ko bu baax a baax a baax a baax di ko soññ mbokk taalibe bu baax a baax ndax bis bi de bisum cant Sëriñ Tuubaa la waaw ñu ngi koy waajalee nag ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida ak berne te cant daanaka loolu la tënk ñu ngi koy soññ mbokk taalibe yëpp ñu ngi tubaat nag bu baax ci kàddu yi barke borom Tuubaa. bismillah aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayyidina mawlana muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Serigne Touba jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp gannaaw bu ñu sante yàlla di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ki nga xamante ne mooy suñu kilifa di suñu Serigne Cheikh Mbacke Lo Ifada di ko nuyu ak ziyaare bu baax ba lépp loo xamante ne mën na ko su liggéeyal Serigne Touba si Ahmadou Khadim suñu borom dolli koo defal lu kawe njort tey jiital si nuyoo geeg ziar gi suñu jëwriñ suñu sëriñ suñu kilifa di sëriñ Cheikh Moussa Mbaye mii di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko te kàttanal ko ba li nga xamante ne am na yéene si liggéey Serigne Mbacke Lo Ifada suñu borom dolli koo defal lu kawe njort tam ànd ko mbokkum taalibi yëpp comme ni ko suñu jëwriñ yi baax yi waxee ak suñu sang yi bis bi dara warulu ko lu dul waajtaayu li nga xamante ne moo di laylatul xadir ku ne xam na ne bis la boo xamante ne nu si Serigne Touba wax bëri na lool ba dippee si li nga xamante ne moo di ay xasida yu bëree bari ku dégg si tàmbali bi rek nga gis suñu jëwriñ ji nu mu koy yëkkatee si xasida yi Serigne Omar di yaa xayra day fil ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxibam bila xadadi ku xam lu si Serigne bi wax rek xam na daanaka lépp rek guddi googu rek moo ko waral ba tey ngay dégg si xasidaam gu siiw gu màgg googu ni alhamdulillahi mujibi zil qadar man xassana fadlan bi laylatil qadar sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi zawin nawalil wali kon dafa nekk si guddi goo xamante guddi sant yàlla la nekk si guddi goo xamante ne guddi tuubal suñu borom guddi la guddi goo xamante ne guddi gu jara bàyyi xel ñu ànd seeg suñu kilifa di ko taxawal fee si Touba Lowen di Serigne Cheikh Mbacke Lo Ifada ku ne xam na ko si ginnaaw raay cant gu fi mën a am xam nañ ko bu baax mboolem ginnaaw raay ak lu ko wër lépp guddi googu nag moo waral suñu jotaay tey jii di si woo mboolem taalibi yëpp ak mboolem soppi yëpp ndax nu ko Serigne bi di waxee si ay discours am xàmmeewuma sama taalibi ak sama soppe Serigne Touba rek laa xam kan guddi googu mi ngi koy taxawal fee si Touba Lowen ñu ko amel li nga xamante ne moo di comme ni ko suñu jëriñ waxee rek jàngum alxuraan ak xasida Serigne Touba yi di si woo nag mboolem daayira yi nga xamante ne ñoo féete fii si ginnaaw raay ak mboolem di ko wër di si jiital li nga xamante ne moo di daayira waa Touba Ahlul Murid Touba ginnaaw raay mboolem tout tànk di si tàmbalee kuréel 1 ba kuréel 5 ñu ngi leen si woo te ànd koog liggéey boobu si Serigne bi bu baax a baax guddi la guddi gu jara fonk guddi la guddi gu jara màggal guddi goo xamante ne lépp lu si waay sàkku mënees na koo am Serigne Touba Cheikh Ahmadou Khadim daraan wax ne lépp lu ko waay mën a dagaan mënees na laa taaxeerlu waaye bis bu weeru koor duggsee lu ko waay ñaan am ko kan guddi googu rek moo waral tey jii nii mu faagu si ay xasida kan foofu dañuy wàccee kaddu gi di jox suñu kilifa yi waaleykum salaam wa rahmatullah auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb suñ Mbàkke ginnaaw bi tubalee suñ borom di julli ci Yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ak a ziar Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal Mbàkke Bàlla mu yàgg lool te ànd ak wér ba mbooleem naal yi mu naal rek
mu yeggale ko ba naal yeneen i naal si barki xaside yi noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi moom Serigne Modou Menda moom maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom dolli koo yàggal ba kàttanal ko ba mu doolee gën a jekku ndigal yi barki maam Cheikh Fall ñu ngi ak ziar di ñaanal suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Cheikh Mbacke Lo borom Ifada di ko ñaanal maanaam mbooleem naal yi mu naalal maamam mu yeggale ko ak sagoom ànd koog mbooleem ki mu ko yéene àndal rek barke xasida yi ñu ngi nuyu di ziar waa Ifada TV bi te di leen dool di ñaanal bu baax fépp fi nga xam ne bëgg ngeen mu yegg ko rek mu kawe barke Sëñ Mbàkke kon ñu ngi nuyu suñu jëwrin suñu kilifa jëwrin Cheikh Moussa Mbaye maam di ko teg ci loxoom mu nuyul ñu mbooleem jëwrin yi rek ak mbooleem taalibe yi di ko ñaanal sëriñ bi dool di ko kàttanal ba li nga xam ne tegu na ci kawam mu jekk ko def ko ak sagoom ni ko sëriñ bi bëggee waaw di tuwaat bu baax ci kàddu yi comme ni ko suñu jëwrin yi waxee rek nga xam ne Laylatul Qadr moom liñ ci wax ñun maanaam mu ne suñu see dellusiwaat xanaa di soññ rek ñi nga xam ne mën nañ leen soññ muy suñuy mbokk taalibe ñi nga xam ne ñeme nañ leen a soññ ñi ñu bokkoon liggéey bi di leen soññ bu baax a baax a baax te xam ne sëriñ bi moom Serigne Cheikh Mbacke Lo maam dafa ñor moom donte léppam sax sant Sëriñ Tuubaa la waaye guddi gi kenn ko na xamante ni mu ngi bëgg a yàgg mu koy taxawal fee sa Tuubaa Loyeen waaw di si woo waa Wakaam gée ñu jóge xamante ni sëriñ bi bàyyi na leen xel lool te yittewoo na seen teewaay kon ñu ngi leen ci soñaat bu baax a baax waaw di soñ waa Wakaam yëpp mbooleem daara nuuru daare ni Tuubaa Wakaam bu Serigne Cheikh Mbacke Lo bàyyi ñu kenn mag ak ndaw góor yàlla ak soxna ñu ngi leen ci woo bu baax waaw di teg ci loxoy woote ñeneen daayira yi suñu jëwrin mu jàllaleel ñu ko di si soññ sama mbokku jëwriñ yëpp rek bàyyi ñu kenn ñu xam ne jotaay bi daal lu yaatu guddi googu moo ko waral te jëwriñ moom lépp luy yiteem rek moo war a nekk yitey taalibe yëpp waaw guddi gi ñor na ko lool waaw soññee yi yaatu na kon ñu ngi tubaat bu baax kër gañ a guddal jëwriñ ñu ngi lay delloo di ñaanal bu baax Ifada bi daal TV bi lépp luñ ci bëgg yaa ko xam Sëñ Mbàkke am na ko mën na ko yàlla na ko def barke Cheikh Rafal ñu tubaat bu baax auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëfati Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibra jaraw lakk Serigne Cheikh Mbacke Lo al Ifada ginnaaw loolu nag mu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di julli ci yeneentem bu tedd bi muy Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaanalaat sunu yaakaar ji moom Serigne Cheikh Mbacke Lo al Ifada suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak mbooleem kilifa diina yëpp ba moom si jëmmi boppam naal bi mu naalal maamu ju baax ja muy sëñ Modou Anta Bàcc ak maam Baara ak sëñ Cheikh suñu borom matelal ko lépp mu ànd ak ñun taalibe yi noonu la ñuy siyaaraale mbooloo mi fi nekk yëpp rek bàyyiwuñu kenn daanaka li mat wax sax ci Laylatul Qadr bi dafa mel ni jëwriñu wax nañ ko mooy ci màgg bi bis bi màgg ak maanaam sëriñ bi fonk bu mu ko fonk de bis bi soo gisee maam nu ciy soññe daa am lu tax waaw daa am lu tax waaw loo xamante ne sax maam mu ne su kaa wax waaye nag ñu ngi fàttalil ñëpp rek ñun kàddu boobu lañ ci am ñu ngi fàttalil ñëpp bis bi ndax de si cadre taalibe rek maam Serigne Cheikh Mbawar Fall daa am lu mu wax daf ne te Sëñ Tuubaa mu jiitu na mu wax ko ci biir sifaatu saadihin murid daf ne ab taalibe sa sëriñ da lay gënal sa jëmmi bopp la wax nee na gënal la sa alal da lay gënal sa jëmmi bopp gënal la sa alal te loolu mooy ab taalibe ginnaaw loolu nag maam li nga xam ne sëriñ bi da ngaa woote muy màggalu Laylatul Qadr bi nga xam da koy def Touba amul lu dul moom te nee na Sëñ Tuubaa moo si jox ndigal loolu rëy la fan yee paase bi may wax daf ne ma Laylatul Qadr bi ba mu jàllee si la yoonu murit sosu guddi gi ci la suñu borom wàcce ci la suñu borom wàcce alxuraan li ci nekk yëpp daa bari te guddi gii nii moo gën ci guddi boo gis ci guddi yi jaamu yàlla guddi googu noonu maanaam suñu borom da la koy fulal ful bu doy waar
kon loolu noonu sëriñ bi buñ ci woowee képp koo xam ne taalibe nga ñu ngi la si soññ maam ci li jiitu mooy maam ñu ngi ciy soññ waa daayira mi nga xam ne moo féetee Touba Wakaam te suñ borom dogal ni jëwriñ ji suñ borom dogal ni mooy sëñ Pape Moussa Camara ñu ngi koy fàttalil bis bi te di ko jottali nuyoo di ko jottali tamit ak jàllale ci mboolem waa daayira bi yëpp ñu xam ne daal liñ ci mën a tënkee mooy sëriñ bi daal dañ kaa war a wuyu ji ndax ab taalibe foofu nga war a nekk kon ñu ngi ko koy jàllale bu baax mu jàllale ni ko mbokk taalibe yëpp ñu ngi fàttalil tamit ñi nga xam ne ñoo féetee boori Tëngéej te Cheikh Ousmane Noreyni jiitu ko muy daayira Nuuru Daarayni bu Tëngéej ñu leen koy fàttalil ñoom it ñoo xam ne daal bis bi seen bisa te ñëpp dañoo war a jaayante dem ci kon ñu ngi ko koy fàttalil te di ko jàllaleel moom su ko defee mu jàllaleel ko mbooleem ñu fa nekk ñëpp noonu la ñuy ñëwaatee ba Touba Ginnaaw Raay nga xamante ni daayira sëriñ bi xaw na fee yaatu lool. kuréel bi nga xam ne moo yor tutànk yi saa borom dogal na ni sëriñ bi moom la dénk tutànk yi comme nu mu ko waxee léegi rek kuréel 1 ba kuréel 5 ba kuréel fu mu yem ñu ngi ci woo ñëpp te ñu ngi koy teg ci loxoom su ko defee moom mu jàlle ko mboolem tutànk yi ba ñëpp rek mën a dem ca bis ba te loolu ndigali daal loolu la waaw noonu la ñuy jàllaatee ba ci daayira Taysiru Asir bu Axbaabul Xadim waa kër Serigne Cheikh Mbacke Lo waaw daanaka foofu tamit dañuy jëlaat lool rek teg ko ci loxo yi sëñ Omar mii mu yóbbaale mbooloo mi te it ñu jàllale ko kaddu rek moom tam mu jàllale ñu ko mbooloo mi yëpp xam ne daal bis boobu daal maam luñ war a teew la te it bépp taalibe duñ ne soppee ndax de sëriñ bi du ko bëgg ndax de ñëpp la boole yëlif kon ñu ngi ci woo ñëpp noonu la ñuy demaatee ba daara bi nga xam ne maanaam sëñ Bada moo ko jiite muy mbokk soxna yi muy ngont soxna Jaaratullaahi bi nga xamante ni ñoom it ay jàmbaar lañ lool ñoom tamit ñu ngi leen di jàllale message boo xamante ni daal li jëm ci laylatul xadr bi la ñu waaj ko bu baax te bàyyi ko xel te xam ne daal ñëpp ci war a teew ak mbooleem koo xamante ni yaa ngi ci kër Serigne Cheikh Mbacke Lo Ifada bàyyiwu ni kenn ñi féete ci sécurité bi si Ismaïla Diouf jiite ko ak daari xiin bi nga xam ne sëñ Youssou Mbaye moo ko jiite ñu ngi ci woo ñëpp bàyyiwu ni kenn képp koo xamante ni daal yaa ngi bëgg Serigne bi ñu ngi la ci woo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ñun daal ku nekk rek na xam ne maam bis bi mooy suñu bis te màggal la si ñun te it Serigne bi wax na ni képp ku ci jëf maam ñàkk see jëf wóorut waaw Serigne bi waxal na ko boppam na ci ñëpp góorgóorlu jaayante ci bu baax sëriñ bi li muy faral di wax rek ma xaw a tëjee foofu samay kàddu mooy mu ne ku ñuy digal doo am ngërëm tu ko am ngërëm kenn du la digal ñun ñëpp toll nañ foofu waratu noo xaar benn yoon Serigne bi di ñu soñ ci mbir waaw kon ñun ñii ñëpp ku ci nekk rek na nga bàyyi xel bis bi waaw na ñor ñëpp waaw na ñor ñëpp na nekk ci dëndu ñëpp xëy na ñenn ñi mun na ne ci ñoom te duñ wax waaye ñu ngi góorgóorlu di dox ci lu jëm ci loolu waaw da am ñoo xam ne suñu borom daa am nu mu leen bindee waaw lépp lu nekk seen xol moom dañ koy fësal moom duñ ko nëbb benn yoon dañ koy fësal ba ñëpp xam ne nii lii seen yitte la te am murit far nga war a nekk ne de ku ne xam na ni maam Cheikh Ibra bu mu ñëwee kër Sëñ Tuubaa moom ba mu ñëwee lenn la def maam fi gars yi tënkuwul foofu dafa ñëw maanaam jël décision maanaam xamal jaam ñi kan mooy Sëñ Tuubaa loolu moo ko may mboolem lu mu am loolu moo ko may waaye du julli sax ak i woor donte maam li ñuy def la ci koo xam ne suñu borom kii na la ci nga war kaa def waaye am na loo xamante ni sax loolu du ko maye yitte dëgg moo koy maye da Sëñ Tuubaa wax na ko bi mu ñëwee def ne rabbi asxaabaka bi xidmati wala tu rabbi bi der si faxat waaw ne yeneen bi daf ko wax say taalibe say njoñ bu leen yar ci njàngale kese waaye na nga leen yar ci xidma boobu nag mooy yitte ximma mooy yitte boobu nag maanaam moom moo lay may ngërëm moo lay may yàlla mooy tax nga am sa ngërëmal sëriñ Gana Messere yi dégg naa mu wax ne ab musul dégg ne nit liggéeyal na maanaam jàng na julli na wala def na bañ seexal ko waaye liggéeyal na sëriñam bañ seexal ko ngay dégg maanaam am na loo xamante ni liggéey moo koy may doomu aadama te sëñ Mbàkke ñun fa la nekk ak ñun kon bis bii daal ñu ngi ci woo kullu xum waaw na ko ñëpp bàyyi xel maanaam ñëpp dañ cee war a dem waaw ñun suñu yitte yëpp lool la maanaam mbokki taalibe yi te demuk jaayante la nag lu ci gën a doy waat demuk jaayante la ndax dina jege kori gi waaye ñun fi mu ne nii Laylatul Xadr mooy suñu korité buñ ko defee ba pare korité nañ waaw ndaxte moo ne suñu kanam waaw kon ñu ngi si soññu ñëpp di ci woo ñëpp waaw ñu ngi siyaare waat waa Ifada TV bi tamit joriñ seeni ñu ngi leen di siyaare bu baax télé bi lii moom mun na ne sax télé ndaxte ñaan nañ yàlla mu jëm ci loolu te sëriñ bi it yor na lépp te mën na lépp te amul tamit
lu mu mënta defal nit wax na ko nee na jamono ji ma toll ku ma bëgg a dimbali dinaa la dimbali waaw ku ma bëgg a dimbali dinaa la dimbali ñun nag moom lañ gis moom lañ xam xamuñu keneen Sëñ Mbàkke lañ xam te ku dul moom duñ la liggéeyal moom lañ fas yéene liggéeyal ba wàcc duñ liggéeyal keneen ku dul moom waaw loolu moom sëriñ bi defal na ko nun ñëpp Sëñ Tuubaa moo ko def waaw kon Laylatul Qadr bi na ko gaa yi bàyyi xel bu baax te ñu waaw ñu soññe si bu baax tamit bu baax waaj ko daal soññe si fas yéenee dem ndaxte am na loo xamante ni bëgg nañ ko fa te it bëgg nañ daal maanaam delloo njukkal sëriñ bi bu baax donte mote wuñ ko mënuñu ko nag waaye loolu ak wane la sëb sëriñ yow yaa koy wane lim la defal du ko wax waaye yow yaa koy wax am na yoo xam ne mën naa wax am na yoo xam ne mën naa wax waaye am na yoo xamante nii maanaam luñ naan sëriñ bi da koy wax nee na nit boo demee ba koy sant bul bàyyi ba mu dem ba mu génn àdduna nga sant ko da nga koy sant ci bi muy dund loolu suñu borom bëgg comme sëriñ bi nag mënal na luñ kenn mënalut ci barab yooyu noonu lañ ko mën a delloo njukkal waaye du ci ay néeg wala ci ay maam benn distance boo xam ne distance bu gàtt la waaye loo xamante ni mboolem ay mbokkam dañ faa daje ay ñoo xam ne ni ay xarit lañ ci moom ay wëllëreem ci bis boobu rek lañ mën a tase kon moo tax ñu bëgg ñëpp dem ci su ko defee ñoo xam ne loolu dañ koy waajal sëriñ bi bu baax kon ñu ngi tubaab bu baax seeni site bi yàlla suñu borom def ko télé ci barki bi Sëñ Mbàkke li nga ci bëgg yàlla na ko saa borom defal waaw tamit nga waajaat bis bi bu baax rek te xam ne sa bis la da ngaa war a ñëw avant ak après yëpp lépp loo xamante ni maam ci lu jëm ci bis bi la Laylatul Qadr bi da nga kaa war a jël commencement ba fin ba mu jeex tàkk waaw loolu tamit ñu ngi la koy soññ bu baax ñu ngi tubaat bu baax ci kàddu yi di siyaarewaat mbooloo mi yëpp di ñaan daal yàlla nañu saa borom yóbbu ci jàmm waaw liñ am yéen a jëf ci ñu jëf ko ci waaw lépp luñ ci am yéen a jëf rek ñu jëf ko ci ku ci nekk rek maam yàlla na Sëñ Mbàkke defal maam tawféex boo xamante ni daal da nga am la nga ci jëf bu bari lool waaw yàlla sëriñ bi tamit jàppandal mbooloo mi yëpp bañ mën a dem ci bis ba ndaxte mooy suñu njariñ waaw ñu ngi tubaab bu baax ci kàddu yi waaleykum salaam wa rahmatullah wajaxlil baaxi bilal fisaali jaza baaxin jaada bintisaali wajaxlil baaxi bilal fisaali jaza baaxin jaada bintisaali yaa baaqiyan laysa yamuutu sarmada bihaqqi waajhika wa jaahi ahmada huzman araadani bisuu'in fawra azizin laa yurini jawra lijudda bilhulumi walkitaabi wa bilhadisi maayal itaabi qudda ilayya ma akunu maarifa bi ilal jinaani yawma arafa ملكتني في علوم والمنى لي ختما جلا وما تكمنا إلي قد فيما قد اختفى على دوا خير البرايا ما اختفى لي ختما فاق بجلاني عليه رضوان الذي أعلاني إلي خدما بي أبو الحسن فاق بخدمة النبي جد الحسن تممت لي بما بتجاني فاق وكنت لي بالمرجان عليهم رضوان والسلام كما بهم قد انتفت سلام alhamdulillahi al-mujib